allo waaw mais yow lay xaar boobu ba léegi nag yow tamit jardin bi si fan waaw gaawal maa ngi toog nii di la xaar. waa Dadi. waa gis nga. naka mu. nice. waa nii nga def. yaa ngi cool. yaa xam te laa gis booy nga tay la ma si korité bi gisuma la ngeen. yow nag Pape dinaa la tayle de ndax gis nga yow Pape dóore woo Pape fay woo atte woo xeex fekkoo ñaar ñuy xeex nga dugg ci yow Pape li ma si gën a métti sot sax doo ko def affaire yi day ànd ak bii léegi kese naxul yi béy. te noonu nga ko gisee. xam nga ni man bëggul yi baa ma fi indi rek waaye bu duwoon loolu doo ma gisaat fenn yow man maa la bëgg. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw. ça va. yaa ngi si jàmm. waaw Pape looy melastiku nii munoo wax yow kii kan la Pape. boo xamal la kan. waa Pape. nga def si ñi. waay ndaw Samba man may jooy benn ma tourné gis beneen. Pape ñi ñan la. est-ce que xam nga ni cité bi dafa xat. mënoo fay def lenn lu umpe. kii Pape la mu ne ngàmm nii di mel ni xoolu xëdd te xam nga lépp xam na ko toog ci. luñ fi teg daw kay nga war a wax. yow Pape mën ngaa ne ci koñ bi xale bu jigéen bu mool la nga bëgg a jël. dinaa la wax leen de. gis nga foo fekk raasaatukat gàcce digg bëccëg la koy am instant bii nii amoo loo wax danga yaakaaroon ne mën nga dajale cité bi la vie elle est très courte. sa pile bii nga def boo fi xamoon tey sapeur fii ñun ñaanal ñu jàmm sapeur soxlawuñ ko heure bi beneen bi mooy sa marque téléphone amatul Pape ci ban moonu nga ne mais ngay aara pour yow naandite nga noonu xool koog loxo yu dijji yow. xool koog loxo bi di toll nii. prochainement booy doxaanati del xool ni ngay doxaanee espèce d'idiot. idiot wuy ma saaga nañ la de idiot saaga la. baykat bi foofu ba garab bi wàcc sa kaw ndax yi de gàcce. ay li nga def li nga def baax na waaw wuy ma foo jëm ca Grand Place da nga kulaa ne de jàmme coste rek ak mën a toog baytul garab yi wàcc seen kaw dégg ngeen. waaw. man xamul naa ni rek lu mu yàgg-yàgg ci man ngay mucc te nga ñëw ñu neexal ko.